bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ñu del siwaat ci seen yóbbalu bés bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ki leen koy defal di seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara mbokki tey la gaawu mooy samedi tombeeg ñaar fukki fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ak juróom ci weeru tubaab ci mois de décembre atum 2021 mbokk yi tey di ñaar fukki fan daje wut ak lim bu fat bis bi itam bis bu rafet la kon lépp rafet na ci lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke bu dee bisub gaawu bi tey liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu liñ ciy tere ak wattandiku mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot waaye leneen lu ci waay bëgg a def lu dul loolu mën na ko cee def ndax lim bi fattul bis bi rafet na bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg dibéer mooy dimanche war a tombeeg ñaar fukki fan ak benn ci weeru rakkaati gàmm mbokki suba di dibéer ñaar fukki fan ak benn daa dajeeg lim bu fat kon suba daa bokk ci lim yi fat kon lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fat des na ko wattandiku suba ak jàmm ci dimanche yi ñaar fukki fan ak benn incha allah gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi yóbbal bi mbokk yi liñ ciy waxtaane tey mooy sóoratul ixlaas ak ay njariñam mbokk yi sóoratul ixlaas ay njariñam mënee suuta wax lépp xanaa dañ ci wax lenn li nga xam ni jàpp na ci ñun rek mooy xul wallahu ahad ay njariñam mbokk yi bari na lool bokk na ci ay njariñam mbokk yi moom sóoratul ixlaas képp koo xam ne bëgg nga tàggalikoo ak ñàkk dee ko faral di jàng saa booy génn sa kër dee ko faral di tari saa booy dugg sa kër boo jubee sa kër dee ko faral di tari amutub lim te boo koy tari nag boo mënee ànd ak laab mooy li ci gën muy xul wallahu ahad koo xam ne tam dangaa yore aw metit moo xam bopp bi day metti moo xam tànk bi day metti moo xam loxo bi day metti moo xam lu ko mën di metti nga moccal ko ci sóoratu lixlaas juróom-ñaari yoon ngay jàng di ko ci tifli incha allahu rabbi mettit wa dana tane koo xam ne tam dafa amee mettitu bopp nga bind ko juróom-ñaari yoon def ko saafara mu raxase ko bopp ba incha allah ci kàttanu suñu borom mettit wa dana tane bokki kon mu mel ni sóoratu lixlaas ay njariñam bari na lool yemul foofu bokk na ci ay njariñam muy sóoratul ixlaas muy xul wallahu ahad képp koo xam ne bëgg nga deeyaale ak tawhid muy gëm yàlla gu wér bëgg yàlla bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de ko faral di tare lu bare bari te boo koy jàng nag nga ànd akuk laab koo xam ne bëgg ngaa deeyaale ak ngëm yàlla bëgg a deeyaale ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de ko faral di jàng lu bare bari muy sóoratu lixlaas muy saaru gàtt waaye làmboo njariñ yu bare bari muy xul wallahu ahad kon mbokk yi mu mel ni loolu lañ leen andi leen ci seen yóbbalu bis bi muy njariñi lixlaas ñu taxaw foofu ba suba jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf